salamaleekum salamaleekum sama gaay ha ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen xaar di leen jox seen waccu way bu baaxa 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 baax way di leen bëgge bu baax waaw di leen wax na leen dégg nañ ciow li ñi ngi dégg ciow yépp ñi ngi koy dégg da ñi ngi koy dégg dé ñi ngi dégg ciow yépp ciaroy rëg rëg Khadim Ndiaye rëg rëg Khadim Ndiaye loolu est ce luñu wara wax la est ce lu nit ñi wara ciow la est ce lu nit ñi wara wax la ndax rëg rëg dañ ko xamé ci wax man la dédé rëg rëg kenn xamé woko ci wax waye ndax Khadim Ndiaye dañ ko xamé ci wax man la waaw dañ ko xamé ci wax li ko waral nak ñaar yi kessal ñaar yi rek ñaar yi kessé Khadim Ndiaye mom bu fekkon né demb mom nekké ci carrière amna nam ko doxale won denc ay kom kom am fulla am fayda xam nu muy ranger adunaam heure bi du tollu nan reg reg setti na mak setti wuma wala jotana ak bayma ndio nak wala isa pouye ak wala diw ak diw mais mom lay waxat bo waye de ba waye di dabselowat ba nga xamne da nga waye di da ngay nek nit nekkal nit nit tay duñ ko tag suba nga xey xalap ko legui nak boy dañuy nek sen carrière bokku ñok yeen temps ngeen bëgg boy nekk ak yeen ci temps ba wol mënul nekk mënul nekk ay na rafet ak bu mu rafet de Khadim Ndiaye lan la mëna apporter reg reg ci carrière am lan nga mëna apporter reg reg ci carrière Khadim Ndiaye lan ndax bu dé xébaral xex du xex bu reg reg di xex lan bu reba bu dé bëré reg reg mo dox bëri lan lo mëna apporter reg reg ci carrière am ñu waxante dëkk lay bu fekké né déstabiliser boy bi motax ngay waxé ni moto kilifa mais nak comme limay wax la am ni dañu am ay catégorie dafa am ñu am dañ leena catégoriser ba paré ay ñom Khadim Ndiaye ñenn ñi dañ leena catégoriser ci benn ligne bi seeni poste motax ñuy wax tout simplement Khadim Ndiaye bu fekkon né demb ba ngi tay tollu amna no samé won sa carrière amna no doon doxalé ak wa ciaro yi waxuma la febar de sa baram mu ndaw bu doon metti ñu ñew setti la bo tijeeli won sax ne ñu ne yaram ka laax Khadim Ndiaye ciaroy ñu wonte deug ba len seen tiaxani bayi len boy bi ngeen déstabiliser bu joge ci li dal ci li bu joge ci li dal ci li lan la len reg reg def defu len dara sa febar yalla mo la ko tek reg reg teguluko reug reug nek ci dimension professionnelle bu la woré téléphone doyna bu dé xaliss bu muy duñ sa poste lolu ya ko waronu liggé ci sa carrière bu yag du légui yow waron tok sa di xaar ay mbeuru ciaroy di gagné di def yow di la jox xaliss non ba ngi ci tollé di bëré ñom yëk ni da nga waron jël sa xaliss ranger ko bu baax def ay financement yu baax pour am sa xaliss ñu wonte dëgg ba lé sen tiaxani ah bu lañu soral waaw yaa ngi ni site internet yi la doon jël yépp ba nga febré luñ def ci yow defuñ ci yow gat légui rek rek mi ngay jaboliser foko tek lutax bu fekké né bo ñaké ñank Khadim Ndiaye légui kenn dootu la gëmati han lér la lay wax dé de toute façon lamb ñu mom musuñu la gëm dofu lamb ji lañ la jappé won rek dofu lamb ji tout simplement nga ñëw wone ko ci sa carrière na gëna dof mbeur yépp buñ né ni ñu naan bouché mais bouché bi mom xana daawul xalaat denc xaaliss ma lool jaaxal na yow bari nga fekk ay tafaagi ama xaliss bobu tay bo xolé magu lambi xol Moustapha Gueye doko xol diko yeureum yekeni doko xol diko yeureum tay jeun doko xol diko yeureum ah mané sen tiaxani way ngeen bay sen yefi dof yi ngeen def legui bu ngeen wax da ngeen wax pour déstabiliser boy wax pour déstabiliser boy lutax ngeen ni bëgg di déstabiliser boy pour lan len boy def boko leni jamono boko leni génération bu leni iñane ci boy li ñi am boy bu ñëk ci fayla 30 millions gaay fatu su leen ne yalla nako jik waye toujours yaangi xol lo ci am rompat té sa la faire paren sen tiaxani té nek nit mënu leen continuer ni ci sen vie Khadim Ndiaye ciaroy Khadim Ndiaye mok bayma ndion Khadim Ndiaye ñëpp nga jotté ñëpp té yow nga ne yaay magu ciaroy té sérieux akki dafa dof way ah yéré rek sét ci wuma
ريك مول تك فيبر ريك لا تك فيبر يالا مول تك فيبر وخال يالا كاي مو يوب يبال ملاكن موتو مو سيتي لا دا غاي جوي سيتي ريك بول سيتي دا تخ نغوير ويرو دي بول لير لا يخ بول سيتي دو وير لا لير بايو بولون سيتي بروك ريك مول تخ نغوير دو دانو دو بري دي دانو ما لير بولون سيتي بروك ريك مول تخ نغوير دو بري دي دانو واو bude xaliss nga bëgg du euro say nit way am ngoy wax ma ngeek samay nit yu lay may xaliss da doyul yow ba nga fébéré gaay yu japp nañ ci ñepp taxaw wax ci way jambar rek lo bëgg lo bëgg légui ma jaay dañ fi nek naan non rek rek jappalé wu ko mais daw lañ dank mais yeen rek rek moy kan bay jappalé xadim jaay rek rek am nday am bay rek rek am boy yu ko top rek rek bu la ra jox ñepp lu muy lek du lek dara bu la ra jox ñepp rëg rëg am ay bor rëg rëg wara fay ay borom wayow rëg rëg di bëré rëg rëg di dem dubai di fay entrepreneur yi mi nek ñepp da ngeen di fay néwul gratuit rëg rëg bu démé bir dubai day fay amul gratuit ay grand bi japp ci loolu amul day fay est xam ngeen ñaata lay fay bu démé dubai xam ngeen ñaata lay fay est ce xam ngeen rëg rëg bu démé dubai ñaata lay fay pour ay séance d'entraînement tegg leen seen beut yi ngeen tekki mbeur yi tegg leen seen beut yi ngeen tekki mbeur yi yeen yi nga xam na ngeen beure ba bayyi tegg leen seen beut yi ngeen tekki mbeur yi ngeen bayyi jabolu seen mbeur yi balen li ngeen def ñom ñoy sonu mbeur yi ñom ñoy sonu xaalif bi buñ ko lekke da leena lew bayyi leen nek ci ginaaw mbeur naan mbeur mi defuluma mbeur mi joxuma li kolo mo la forcer ko top mbeur mi kan ken forcer wu la nokul nga dem uti liggey nokul nga remoutu liggey mbeur mi ben yon nga koy top fu nga topé fan la fan nga koy topé mu genn di représenter sa quartier mu dem dan c'est wa quartier neex ngeen neexal neexal bu ngeen xeye nokko dem liggey kessé bu lañu solo mais japp boy bi diko jaboliser diko jaboliser diko jaboliser balan yow ko tollu ci sa carrière yow Khadim Ndiaye lañ fi waro def wara denc sa xaliss garde sa xaliss defoko passer passer sa xaliss bam jeex legui yow dal boy bu ful rek nga dama ay bayam bu neexul nga genn sagandam ah waye di balen boy ñak ngeen nday fu la fayra torop balen boy bo lo ne kilifa yor ay dom ci gox da ngay dag leen ni nawlo tay di waro bo tay kay bu don sa dom geño mo la setti wul mo la joxul xaaliss bu lo neex nga genn sagandam bam teud ndax sa dom la waye dama wax na dom sax dañ koy nawlo dom di nga jur sax dañ koy nawlo waxuma nak dom jo xamni ni juro ko waaw ay no bo waxe gay no mbeur bi mako defar boy bi bimi gona la ko japp indi ko ci école bi indi ci école bi ngi ko jox mu lek ngi ko jox mu nan wayou dul way dab boy jaboliser boy lan da nga ñak ful la waye di ba ngi tay tollu defoko loxo say morom defoko xaliss ba mo re dugul wala ba ngi ko jotté da nga jël dem yobbu ci fenen bu lu ñu solo balen rek rek mi ngi déstabiliser sénégal yor ngeen jikko ju bon lol balen rek rek mi ngi déstabiliser bay len jambour lan moy wax lan moy problème bi ah am la yor ci liguey dem la ngeen doni maçon bu lamba mu mbeur mi lay nek ci leneen yeen ñi top mbeur yi bay len bu mbeur mi commencé neex la rek ngeen genn nan waaw jappale wuma pourtant boy bi mi metti fi on s'en fout geumal sa bop bala nga jappale nit muy dem jappale sa bop lolay wax bala nga jappale nit nga jappale sa bop yeen yi nak imbécile rek ngay do bu fekke ne yow bo veri nexe nga taxaw nan waw non suñ dom la ko ko yow fi nga taxaw barki dem côté sa ties nga nan bu ko sa ties bu dal rek xaj lay do nak affaire yoy non wo len ma xaj xali xaj ngay tay nga genn di xalap mu leer la yow li ngay wax teggul gëmo sax li ngay wax Khadim Ndiaye gëmo to sa bop sey morom yi nga bokkal lam jep dañu tek bala fi ay ñom baboy ak xol baboy do ko xol diko yeureum tay jeune do ko xol diko yeureum mustapha gueye do ko xol diko yeureum yekini do ko xol diko yeureum yow Khadim Ndiaye kon bayil sa rankuñ bek sa soxot gek sa iñan gogu nonu bu ko wekk ci boy ciaro yi bayil boy ciaro yi firi boko leni jamono boko leni situation boko leni jamono boko leni situation waye nak journalist yi ñom ñoo seytane journalist yi ñom ñoo seytane journalist yi ñoo seytane di ci wax
waye ñom ñoo seen kër yi ko ci dem peut-être bayam joxewul dépense wala momit joxul dara bayam sax bay lijeenti lu reug reug def ak Khadim Ndiaye wala lu defut ak Khadim Ndiaye ñen lool la non non dañ baye ciow lu sedd dañ leen baye ciow lu sedd baye ciow lu sedd te yeen ngi ci wax amul ciow fi ciow mo fi amul Khadim Ndiaye mom marle rafle rek tout simplement xol ciaroy kum koy wek mu wek ko wekon nako fi bayam ndion tamit kessé kenn musul deg reug reug genn attaquer bayam ndion wala attaquer keneen yeen lool la lu ngeen nek nit lu ngeen di soxot lu ngeen di ñaan li ne ci boy bi yalla moko ci def li nek ci yeen yalla moko ci def yalla bu defé ngeen febar mom yalla da def mom mu wër gëm leen yalla ngeen bay seen taxaj gëm leen yalla indi wat seen xel kin ki fi ken forcé wul ken mu top ken na leer fi lu fu way def rek moko tay day mel nga xey dem di poup woré xey di poup ken forcé wul nga poup bi amul yalla ko dogal ya dem poup buñu ken solo yeen lool la du ngeen nek nit mais lu tax ngeen meuna jaboliser nit ñi ni rek 1 2 3 ngeen jaboliser nit ñi yow boy bi nek ci carrière ngeen wara genn kassal boy bi mu beure ak modlo defo len ko mais non au contraire wa tiaroy musu am roi des arènes deug la mais bu gën bëgg rek do roi des arènes neewul da ngeen genn diko xalam xalap xalap bo xamni kenn deggul rek rek genn saga nday kenn waxtu lu ñaaw kenn modlo ay adversaire rek rek ay adversaire am lay waxal mais yeen dal man vous êtes des imbéciles quoi en fait on s'appelle ça des imbéciles j'ai pas peur de dire ça hein. Quelqu'un qui fait des affaires d'imbécile, hein? Moi je le traite d'imbécile. Hein? Quand tu es un imbécile, tu es un imbécile. Ah, tu n'as pas le faire, non, Aïe Khadim Ndiaye, je suis le papa. Non, de question de papa ou de madame. Si quelqu'un fait un acte imbécile, c'est un imbécile, tout simplement. Bah, tu sais, tu sais, tu sais. C'est ce que je dis. Si tu es un homme, tu es un homme, tu es un homme, tu es un homme. Nous, nous avons le droit de faire un homme. Ce que on s'en bat les couilles. C'est ce que je dis. Tu es un homme, tu es un homme, tu Hein? C'est quoi ces actes de barbares là, ces actes d'imbéciles, de méchants là? Balen boy bi dunu dunom. Encouragez len ko ci carrière bu ngi ko munu ngeen tecc sen gat, bay ko mu def. Waw. Fi ngeen di wax, da ngeen bari xam xam. Fi le rek rek dugg MMA. Est-ce que meun ngeen taxaw jappale ko ci len? Gat da ngeen ko ci jappale. Gat. Gat jappale wolé ko ci. Rabu ji bu ñëwé, ngeen jamb seen bouteille indil ko. Bouteille kel xamul fu mu bouteille lo. Ngeen jox ko. Mu gëm len. Bayé len bopam. Mais dal mom yeen mu bu tagout ci sen côté ngeen taxaw xol xalap pour lan foor ko tek way yeen doul way ah luñu solo doul ni ngeen di def boy bu fi nara tek rek ngeen faxasal ndayam boy bu fi nara fek rek ngeen faxatal ndayam ni rek ngeen di def kesse boy bu fi nara tek rek ngeen faxatal ndayam boy bu genn di wax limuy wax arrangé wul rek ngeen kat way yeen yeen lool la dañu nek nday nit ak lan nit ni la de boy buñu gis ne bi nga jël yoon bu baax ñu commencé la diaboliser non mais boy bi limuy def ni non mais boy bi respecté wul kenn non mais boy bi limuy wax ni wuru ko wax fekk na yow nafiq nga fekk na yow yalla gëreemu la sant la ndax nafiq bu nga nek waaw nafiq nak moy Khadim Ndiaye ni ngay doxale lolu yëfi nafiq bo yoré ay dom bir sénégal sax da nga wul sa dom yi sa lañu wuru russe quoi sérieusement parce que la comprendre tuñ fi yak bayama ndion fi yak ousmane diop fi yak diw fi yak diw fi yak diw ba reg reg mi nga xamni fekke wul sen jamono xalamu ndaw xonku tur ñew ci lamb def manke marqué empreinte lo xamni yeen marqué wul ñu ko ci mbapat ngeen war ko jappale mu wara don sen fierté bir tiaroy ngeen war ko dolel bir tiaroy dolel lo len ko taxaw di wax mais yeen yeen soxot quoi yeen li yeen reg reg li marqué tay ji bo degge ñu lan mbapat tej nañ ko reg reg tax ñu tej mbapat ngen war ko jappale war ko dolel boy bu xonku tur fekke wut sen jamono musut lek sen deureum rayante don boy bayyi ecole bayyi lepp ni beuri rek lay def don domi tiaroy rek rek do ko gis sax mu ñew ci lamb xawu nuro ak benen beur jemu tak nuro tak yek nit jemu tak nuro tak kenn day ñew yefi bopam don tiaroy ngen war ko jappale war ko encourager non yeen ngi koy jema déstabiliser combat ma ngi ni contre Sathiès limu ci xam beuri na ne eh gay bu len ma wax lolou ndayam de combat contre Sathiès ñi jox nday reg reg bouteul yo xamne waruñu ko jox fekk na ma fi de eh limu ci xam bari na lu may bëgg di wax ci mystique mais limu ci xam aka bari lu leer la len di wax combat ma contre Sathiès yow Khadim Ndiaye yow xam nga limay wax yow dofo dina japp la waaw combat ma contre Sathiès
xaliss yi ñu la mësa proposer yépp xaliss yi ñu la mësa proposer yépp da nga ko nang bu luñu solo après bu gën taxawé di warana yéena gëna bax yéena gëna ki way yow ñu da yéena dof xana nek la nit way bay sa chaxani naw ngeen dof dof nek la lay nit nek la lay nit rek rek la taxaw wax len lum dund ko ma kon sajel xam nga kërok ba la gay dafa taxaw di wax na no affaireu galaj lay len rek rek lim dund combat contre sajes lay len rek rek lum dund combat ma contre sajes lañ len ko barki salatu ala nabi lañ len ko avant combat même avant combat li rek rek dund yépp way ngeen di wax yeen boy bi sout teje nday gatam waxul yeunguul boy bi su noppé yeunguul waxul boy bi su noppé yeunguul waxul ngeen wara poser question mu xamale lamb ni la da ngay beure di daanu ñu lay daan da ngay japp tay du japp la lool lay démé mais nak yeen yi dañu yeen yi yefi soxot la mo moy lan yeen yi yefi soxot la yeen yi yefi soxot la barki serigne touba soxot ak iñam yow boy bo xamé ni dama jël carrière yépp def ko ci lamb genn pour représenter charoy di ray pour charoy amul kenn ku depp lamb nim deppé lamb ci mbapata ki lepp eh man waxuma pour kharim ndjay kessé dé waxuma pour kharim ndjay kessé dé dama wax mu leer nañ man wa sénégal yépp lay waxal imbécile yi nga xamné ñing ci ginnaw mbeur yi buñ déwé ba dégg mbeur mi ñi dali ñu commencé na no mbeur mi go war la daf ñoo war waru leen yeen yeena war seen bop ba ngeen waré nokko dem liggéey liggéey wu leen waaw jël seen aduna yépp ñara yaakar ci mbeur mi mu kon ngay na la mbeur mi katal seen jabar yi bu dé lool la da leen mbeur mi katal seen jabar yi bu féké na ci mom ngeen dépendre toute votre vie waaw daawru ñu nonu lijeenti wul rek rek bu rek rek amul combat lijeenti wuko bu yeso seen digënté lijeenti wuko day dox viim day dox aduna mi ngi liggéey def ci bopam am leen mindset bobu mais bu dé yow mu ni nga tocc ci taatu mbeur mi bu mbeur mi génné nga and ak mom bo takké jabar baye mbeur mi diko kat lool lay wax ci da ngay wax du deug ngeen baye seen chaxani yeen mbeur mi di préparer combat mbeur mi di dem di entraîner ci ailleurs way di fay ay coach lu cher tubab du waxale ngeen war ko yeureum yokal ko sax rek rek waran ngeen ko yeureum diko yokal mom moy ñew di représenter sénégal mais comme vous êtes fausse yeen du gënay nitu deug na fekk ngeen toujours yeen ngi xol sen poste avant buñ ne ni ngeen bëgg feus ci mbeur mi fenc ci ginnaw mbeur mi pour def xaliss ci ko mbeur mi pour quelle raison bar raison ye lolou lañu len dagal ci aduna nek leen nit ngeen bay sen tiaxani waaw ma mbeur mi febar na set suuma ok waxal malaakal mawtu mu set ci la nga xol yow mbeur mi dara meuna wërlo waaw même bu lo set sax luum ci man mu lu ci gat yow mbeur mi di wacc combat ñew daanu ayo am na xar yow kay sama yow way bo febaré neel sa njabot say dom ñu set ci la lolo upp solo way do fekk ku wayo wayo sa way bu wéré bo ñëwé bakko mom mu jël xaaliss jox la nga contane comme yi na yeen xaaliss motax ngeen wax quoi man je comprends plus bu dé xaaliss mom motax ngeen wax wala fierté wu gox bu dé fierté wu gox Khadim Ndiaye waro wax bu dé fierté wu gox waro wax mais Khadim Ndiaye 1 2 3 mu jëtte diw 1 2 3 li 1 2 3 mu attaqué diw saga diw def yépp tay sax bu fekkone li ngay wax da fay cohérence ak nga né waw mais rek rek amo leen lu ngeen di wax rek rek tiaroy tay bu sigé rek rek la dama lan koy wax tiaroy tay bu sigé rek rek la dama lan koy waxat tay bu ñaan tiaroy bo démé ba ñu dégg ñu lan la modlo rek rek tiaroy rek rek la du keneen baama ñoon bam ci tollu ni ngeen def bañ rek sisu ngeen dem ba yakal baama ñoon concentration bi mu amone ci lamb ndax lan ay ciow yi ñak fulo yu ñak fayda motax xol ka réem ñu mujjé carrière ni mujjé gis ngeen ko rek rek nak kenn du ko yobbu ci carrière bobu nak kuku ci bëgg ci yobbu ci carrière bobu na la ñuus na leer da ngeen bayyi genn fi di xotté ku di wax da ngeen bayyi genn di attaquer boy bi di wax téggo leen ko fenn waaw man nak ma rek rek ñuma fu ma rek rek xeku ñu dara bu défé lu ñu yoon fi lay taxaw taal sama lay wax limay wax bo bo wé dé la jël kik modum yi wala nga laaj dawur xamna man nekkuma ci jaxan yoyu suma genné cancer rek rek moy nañ bayyi boy bi ci concentration balen boy bi ngeen diaboliser
balen boy bi ci concentration mu dund li mo wara dund ngeen bay sen tiaxani waaw isa pouye ngi ni ci bir carrièream da ngeen ko yakal carrièream psychologiquement mu faible bayyi ah bayma ñoon même chose leg reg reg ngeen bëgg def ak lool ku ko ci def na la nok na la ñuus psychologiquement da ngeen yakal mbeul psychologiquement da ngeen yak isa pouye ndax lan da ngay no bonne bi ngeen ci tollé dërëm bu gëna dëgeur mo la leen ko yor légui nak isa pouye dem na ba toll ak yeen ngeen contane def ko xarit je vais prendre une petite vanille française avec un jet d'expresso s'il vous plaît bye tout ah oui s'il vous plaît merci c'est ça isa pouye bam ci toll mëna bëré isa pouye ngeen yakal ko ray ko bam dé légui nak ginaaw yeena tollo niveau nga tak ko xarit bama ñoon di ramasser di dem ngeen commencer bama ñoon yakal ndayam legui nak reg ku ko yakal dina la nok du fi amé sax barki serigne touba duma len sétane du fi amé bande mère vayou dem na ngeen liggey ngeen baye sen taxagne waye toujours ah ki boy sama président ki di sama ministre dem nga liggey khadim ndjay da nga laal ay millions yu jeex bayil boy bi jël xalissam waaw Merci. Bayilen boy bi djel khalisam bayilen boy bi dundou dundam Thanks. Balen boy bi dundou dundam balen boy bi ngeen iñané bayilen reg bi ngeen iñané yeen reg fierté wu lamb la wara doon ngeen tej sen gatti lam sen geni tok ci ndayam bayyi soxot ak iñal amul ben ndariñ waw te bu ngeen ni journaliste yi genn jappalé len mais am journaliste yi tamit ay domer am lañ C'est des imbéciles. Imbéciles, moi, là. Ay vu ngeen ni wër mais yeen tay war ngeen taxaw gis lu yak reug ngeen bañ ko guéné bañ ko relaté Kadim Ndjay moy kan la tek ci lamb tekul gat ci lamb ay moromam yi ni nekkon ci lamb ñepp ko devancer ay moromam yi ni nekkon ci lamb ñepp ko devancer mo xam ci walum xam mo xam ci walum bëré mo xam ci walum nekkin mo xam ci walum dekkin lool nak mo toroxal bopam waye nak bu mu taxaw du jëma toroxal doomi jambour loloy wax di bañ baye reug tranquille ngeen baye sen taxani waye nak ginaaw journalisme mom dañ ñaan journalisme c'est dameram la ñaan journalisme ño xamni xamuñu fu sen tourne fété ah buy waré ñew wara laaj xam dédét ay bassesse rek ngeen gëna di wër di wax bassesse rek ñun dal fu ngeen dégg na ma ngi tojjo ngeen dem dékk sen micro waana xadim jaay reug set ci wula yow imbécile bi yow ñaata yoon nga jox nday reug sen micro ñaat yon nga jox Khadim Ndjay sa micro mu may la ay 100000 view yow set nga ko yow yobul nga ko ciep yobul nga ko agn defo len ko de imbécile waye lu yakal rek ngeen ni weur ba taxna tay dañ leen influence pour ngeen dem di dekk micro Khadim Ndjay pour Khadim Ndjay wax tak ci rek ndax lolu day déstabiliser rek du ko déstabiliser ndayam dama len koy wax parce que boy yi ne ci ginnaw ay ñom leyti yi ni ay ñom dawri yi ni duñ baye mu set de ha Khadim Ndjay de la gëna jégué ko dund bu leen ci sonal bari ngeen day wax torop bu ngeen joggé manigancé li ngeen ni manigancé yépp ñoo taxaw imbécile waaw waay li ngeen def ay bayyi mu sa non mais parce que dama li dafa mettre ci xol quoi jamar li dafa mettre ci xol da ngay bëgg mu bayyi depp mu bayyi bu gëna waxuma mais da ngay gëna xey la bo sa bo gëna yéwo rek ñu commencé reg mais lan lay reg def reg le billahi kum tangal sa xol rek da japp sa mbeur doormu dan ko kesse wala mbapat dan na sa mbeur 100 fois reg kum tangal sa xol lolou la meuna debé mais reg kesse ci lamiñam genn wax la do ko deg man reg ma ni lu ne yak nako fi no dama damay wax ak mom lu ne lumuy wax ak man damay day wone ma no ko ci comprendre na li ngay wax mais boy bu yaru boy bu barke yalla boy bu amul problème boy bu amul problème mais vous êtes là le diaboliser quoi ngeen koy diaboliser et vous êtes malade quoi voilà vous êtes vraiment malade donc sama gars waaw dama don joxe sama participation rek pour wax gars na len sen lamiñu reyna han te yeen site internet yi nga xamne yeen don jël Khadim Ndjay muy wax contre Khadim Ndjay Sathies mu leni may ay view bu ciow amate mu jëm ci digënté Khadim Ndjay reug non king mur bayna amu problème Non, mais c'est juste qu'il fallait, moi, journaliste. Nous arrêtons d'aller l'unité. Nous voulons que nous toquions de vous, Régric.
wurtu ñu tok di wax ndax rek musu leen bañal interview te kon buñu xol li ñu wax rek nañ xol rek la moko yobbu karam quoi nañ gën di ciow ne rek rek modlo duñ ko def de duñ ko def duñ def rek rek modlo lu tax duñ ko def non ñu ngi xol li wañi rek rek ñu diko def diko wax imbécile journaliste de merde voilà ay journaliste ma wax tamit ma tay waxol lu ngeen di man mo lañ di gat waaw je ne suis de verbe complément sax mot waaw xol lu ñu yok lamb fa luy fay lamb xol lu ñu yok lamb fa luy fay lamb waaw fi ngeen di soxla interview rek rek may len ko ngeen dem mu dékkal len micro may len ko contre sa caisse fi ngeen soxla rek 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 genn ñew may len interview ngeen contane ay sant yalla tab yalla kuma deggati nga genn di wax reg reg dina la ñuus ba ya day mayituma ci kenn yeur journaliste yi ñepp lay wax ku ci taxawati wax reg reg Khadim Ndiaye bo la fekke do ko taxit na la ñuus ñu Dakar la mu ñuus la ñu nek en live vidéo mo nakku la leralé nek la nit waaw bu ngeen glorifiewu len ci seen victoire ñu na ah journaliste bi kat mom mo def li li da bax la li da yok na lamb waye ño xamna ni ci bassat rek yeen tay bu doon dañuy xol yeen journaliste pornographie sax ño len tane ndax ñom lu bon da ko setan di kodal waye ño xamni setan te fit bi di refrufi rek yi lan la du ngeen nek nit doone journaliste pornographie sax ño len tane ño xamni bu len setan toujours amul dara lo special lo ci xaar ludut diw kat na nday diw deug na nday diw war nako diw wañi nako diw dimbalew ko diw tapalew ko journaliste yo xamni ci lolou lañuy liggé matin midi soir wa bu de jëmbé ci way sen xel du yok du len xey sen xel du yok tout sax yeen do len faral di dem google wala youtube di jang tout di xol lu xew xol lu ngeen di poser sen question waye toujours diw ñaf na nday diw di war na diw dimbalew diw di jappalew diw journaliste yo xamni yeen sétan len sa sétan pornographie sax moko tane ndax lu bon bon dang ci kodal way ñoo xop ngeen way rew ngeen xamane ngeen ñak incapable tek fayu ah di lay wax way way na am ci non mais c'est juste gars fo ñu ñew len gis journaliste dafa am lu muy doxé waaw bu la lay réwé da ngeen am ay jama yo xamni ñu ci lamb seen image yene ko wara protéger yene wara protéger seen image ah yene image yo xamni jarul véhiculer yene wax yo xamni jarul véhiculer dama len koy wax ay non day neexal lamb amna lo xamni neexalul lamb yak mentalu gona gi la wa geur modlo yene lay waxal gis nga bo yene manigasse jël len boy bi wax ji mom lolu rek a la place ngeen di déstabiliser jël len ko wuy jëlul len ko balen boy bi du na kete ayelen boy bi wa keur modlo ayelen boy bi reg reg ming fi wad geren jeulen ko nodu len ko jeul na nan na ñaar boy legi no xey may no palu e mod ko fondo de kanak mo wala de dum toni man nga do roi des arènes amu problème dañ la koy nangul mais rek na wax ben affaire ay damay pool ni lamb ji boyang fi reg reg ming fi deug reug ngi ni sénégalais gis nga li lay wax mbeur day daan ñaari mbeur ñu no mo fi man taxaw fu leen nday no pour gaay diko jappalé bu ko ñu soral bo fi mané ñepp ngay daan ñëwaat daanaat leen ñëwaat jëral boy bi ñu reug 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 de xil reug reug meexu du jël nak reug reug ala am bi ngay boy ñaan di bëgg jël ni boy ñaan ha te ku mu leen am na fa aba ke tum xarum num be xoma sama salaam wa sabay boña man na goore so bobu non boña buñ ko wëlé bi ci digg bi da la reg reg man na goore da koy dag de da koy dag lu xaran na waw nu mo dem fi lay toge boña man na goore wa biñ ko boña reg reg da lay du man dem fi lay toge reg reg man na goore bu gëlu ta wa waye la xaliss tam na fu muy tollu da ngay nang jël combat mais jël yépp yaangi nan reg reg man na gore manam bi ko way kat bi di wéel na ko sa taxoma la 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 way sama way nya mu ko dédé reg reg man na gore exactement ça mo
regret kala xamone ñi ko fi ñëwé bari wul la mu jini mais dama saxé da la gis ni dama saxé mom da am dofa parce que saxé mom ko ko indi mom ragul mom da mom da mom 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 saxé mom no la ma tamen mbeur boko indi ragalul faalé wul waaw saxé mom mom no me xama yama ay gëri nduma da di lay tege waña man na nduma dem lay waña nduma ya bi mo ko ila ta ge sama gay da len xol ñun ñep ñoo fa bo yaara makoy déranger amna ñu muy déranger motax makoy déranger boy ñaa personnellement amna ñu muy déranger xamna lool te matay matay batayatu matay batayatu. Wow.